sant ak ngayam non si yow kesse ngayam est ce deug la billahi est ce dama toog ak yow di sa sms di wacc balé té billahi nga japp di neex na dama bëgg xalé méchant nga bëgg xalé méchant wa mé prince wa mé dou nagam gaat yeb jamm wa nay sa e boy xolal xat na way kep ma fi nga japp di baax oh yeah mbej ma gauche mani mbej ma droite oh yeah xëc ma fi mani dugal ma courbe nga lepp ga way ko ni kula no boy ki sa ben ay ki sa gel wa ki moy mam sa waxu jot no bay press yak na wa ma yang may wéxali set tat tay fu ma jëm bay li tigu yow ñu fi togon di wax yépp depp bu ba légui ñu fi wax yépp ci ñu fi ak ñu fi wax yeen goñ yi ñepp Dama bëgg xalé méchant Dama bëgg assassin Dima kaji dima Assassin Dima kaji dima